mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. gis nga labbe baa ngi noonu di dem waaye gis ngeen alxalqa at-taasi wa ashruun jotaay ñaar fukkeel ak juróom-ñeent waaye Binarus mu ngi topp ci ginnaaw labbe bi ndax mooy ki nga xam ni moom lañu yebal pour mu dem gisee nag yaayu buur bi mu ngi noonu voilà gis nga ko noonu léegi lu jëm ci plan bi moom moo ko yor moom lañ ko dénk. كما سبق وأخبرتكم nga mu ni comme ni ma leen ko waxee woon yéen toujours yéen a def ay pexe لقد بذلت قصارى جهدي li ma mën yëpp def naa ko pour yéen ولم أتوصل إلى نتيجة ba tey aw ma benn résultat comme li ma doon wër يحبه كثيرا Amin Xawtib dafa bëgg Yuusuf lu bëree bëri ولن يعزله أو te du يقوم ko bàyyi ginnaaw ولا بأي حال du ko bàyyee kenn tamit amul benn melokaan bu tax mu mën leen bàyyi Amin Xawtib bu wàccewul Yuusuf ñun danañ ko wàcce ci àdduna bi maanaam danañ ko rey mu ne lu leen neex def leen ko waaye nag bu leen ma ci dugal man bu leen ma ci tudd soxna si bul jàpp ñun xam nañ ni ñuy def ba wàcce Yuusuf benn Amin Xawtib wàcce ko nangu pos liggéey bi mu ko dénkoon wala ñun ñu éliminer ko rek maanaam moo ñu rey ko muy noonu ndeysaan waaye Binarus toujours mi ngi koy topp loolu am solo la waaye gis nga kële lay kompalool nag pour mu nekk seen deuxième élément gis nga kii mi ngi noonu léegi nag ñoom ñett lañ labbe bi ak ki nga xam ne mooy benn garde bu nekk ci garde présidence nga xam ne mi ngi ci palais bi ak kii nga xam ni moo war a rey xam ni xamoon ngeen ko moo Yuusuf ne ñoo nekkoon ci kaso bi te ñu bàyyi woon ko labbe yi féete ak moom léegi rey rek lañ koy digal waaye mbokk yi Binarus mi ngi noonu nag di toxal li mu jot a gis parce que ne ko yóbbul Yuusuf pour mu gën a moytu yëpp day dellu ci tamkin ko yàlla defoon nee na Yuusuf léegi nag andil naa la document yi nga xam ne li jëm ci impôt yi ci la nekk فمن كان يسعى وراء مصلحته لا شك أنه سيؤيد nee na képp kuy dox ci ginnaaw intérêt faaw rek mu ku def ku bëgg li nga am faaw nga joxe impôt yi من ضريبة سنتين bu ko defee ku joxe impôt benn at ñu jox la ñaari at nee na ko est-ce que dinañ mën a àgg ci yeneen dëkk yi ba mën a jël foofu impôt yi wal ndànk علينا أن نطلب العون من رفاقنا القادمين léegi suñu ñi ñu nekkaloon ci prison ba ñooñu ñu war a dimbalante ak ñoom danaa waxtaan ak ñoom suba léegi man mii dinaa mën a waxtaan ak ñoom. ما الخبر بناروس؟ Binarus ban xibaar ngeen di. damaa gis Apuki mu jëm ca yaayu buur bi wax naa kenn ci gardien tamit wax naa ak moom ñi ngi tëral ay plan pour jéem a seet nuñ la reye yow Yuusuf kon ragal naa lool say mbir. إنما ينبغي أن يخاف على حياته kii war a ragal ci dundam mooy ñaar mooy ku wéerul ci yàlla قد بالغ في التعلق في الدنيا ak koo xam ne dafa sukkandiku ci àdduna ñaar ñu ñoo war a ragal nee na ko yow du yow dong yaa yilif sa bopp wala yow dong say mbir yow dong ñu bëri nañoo jokk ci yow mun ko Yuusuf du dara yàlla lottul ci yónni jaamam bu pare di ko aar mu ni yàlla bu ma yónnul woon mën naa yónni keneen mbir mi bu woon man di keneen rek kon Yuusuf du dara allahu akbar nee na ko ñaar ñooy ragal mooy ki nga xam ni dafa wékkul boppam ci yàlla ak ki nga xam ne dafa wékk boppam ci àdduna ñaar ñooñu ñooy ragal waaye mbokk yi soxna saa ngi noonu kii nag moo nekk ak yaayu buur bi moo sës ci moom donc waaye moom ku bëgg jàmm Yuusuf la ku yërëm Yuusuf la waaye tamit ku yërëm buur bi la moo tax mooy tuxal xibaar yi moom tamit yaayu buur bi jotoon na waxtaan ak ki nga xam ne mooy labbe bi pour nag jooxal ko soxna buur bi lu xew ba jàpp da am na lu xew mun ko waa soxna si laa soxla de soxna si buur bi daal laa soxla léegi nag wax na ko xibaar bi waaye ñi ngi fekk buur bi doon dallu ndeysaan
maa ngi lay nuyu yow mi nga xam ne yaay àtte dëkk bi ca di yàlla ji buur bi yàllay dëkk bi man jeneen yàlla lay wër yàlla ju am kattan waaye du man du moo tudde yàlla ba tey Nefertiti mi ngi lottu ba tey di ma wooye yàlla nee na maa ngi jéggalu nag yàq naa say nelaw dafa am mbir mu am solo boo xam moom laa la indil ca faw ngeen taxaw ci nag xibaar bu am solo la indil lan la dañ maa wax ni ma labbe yi ñi ngi tëru Yusuf pour jéem koo rey ñu koy tëru kañ la loolu fan la amee ak nan la amee ana Yuusuf fu mu nekk léegi man kay xaw ma fu mu nekk waaye nee nañ ma daal ñi ngi tëral ay plan pour jéem koo rey ndax Yusuf ak dundam wóoratu foo xamee loolu Nadimatu Saydi moom waxtaan wi amoon sa digganteeg sa yaay ak labbe yi la déglu na ko dawal gaaw nga wool ma Yuusuf ni ko na ñëw ci man dama kaa soxla léegi. kilifa gi Misra na dund mu Yuusuf yal na yàlla fay la lu xew da ngaa tiit kilifa gi mooy soxla nga teew fa léegi te da laa yàkkamti ba am lu xew xanaa daa am lu xew ah xaw ma de waaye daal moom jamono ji muy wax naa la woo daal nekk na ko tiit jàqoon na loolu it. kilifa gi yàlla na dund Amin Xawtib Rabia dama dégg ñu ni labbe yi ñi ngi tëral ay plan ak i pexe pour rey la nee na ko dara xewagul de bu leen tiit fi ngeen tiit du palaasam ñun tamit diir akub diir ñi ngi déglu ay pexe yoo xam mi ngi jóge ci labbe yi Abu Hil Kaahin demoon a gise sa yaayu buur bi waaye tamit ak kenn ci garñe yi nekk ci pale bi tamit waaye wóor na ma ni ay pexe lu bon lañ nar loolu wér la ndaxte soxna si ànd ak yaayu buur bi wax na ma ni waa labbe yi ñi ngi doon tëru Yuusuf pour rey ko léegi yow mi nga xam yaa yor mbiru Misra nga bàyyi sa xel ci loolu. nee na ko ba ñu reyee ka nga xam ne moo doon firi gént ga ka gënoon a mag gis naa nu ni Ferkepte mu wax ma lu leer ni moom Yuusuf la soxla pour rey ko nee na loolu bu leen ci tiit sama tiit kay mooy liñ ma dénk ma ñàkk koo matal liggéey bi ñu ma dénk léegi danañ def lépp loo xamee ni mën nañ ko pour wéyal liggéey boobu nee na sama baay mosu leen a wóolu ñoom labbe yi man dama weddi amun gawma amun diine ji daf war a jóge ci dëkk bi ni mu gën a gaawee damaa war a tëral benn mbir moo xam ni lépp lu aju ci diine ji dafi jóge balaa heure bee passé daal naa ko def nee na kiy génn jaas yi ci heure bu jotul mën naa sànq boppam dañoo war a seet fexe bu ñu noonu ak ñoom ca noonu yu fes mën naa yàq suñu diggante ak nit ñi léegi koom-koom bi nga xam ne moom la ñuy xaar buñ ko sàgganee rek mën naa sànq lu bëri ci dundu gaay yi waaw ci xeex bu amee ay junni mën na ñoo dee waaw nee na buñ demee ci digg bëccëg ñuy ñëw ci suñu palais bi di ñu reprendre pour rey ñu kon yow bu fekkee yow la ñuy waajal ci loolu kay man buñ ma jotee waxaale wuñ ko nee na damaa bëgg nga ànd ak dal rek lu ci bëri daal ñu seet xel muñ ko doxale rek pour mën a mucc ne ko man maa ngi déglu ban xel la ñuy def pexe yi kay lañ bëgg a mucc waaye nan lañ ko defee mbir maa ngi dellu say loxo mu ni li ñu war a def mooy dama laa bëgg a laaj benn laaj soo moo tontoo ba pare ma wax la nag li ma bëgg ma wax la yoon wi damaa bëgg a xam ban kilifa gi yow ban buur ngay jaamu man tamit waxuma jaam yow xawma tamit yàlla ji ngay jaamu li ma xam daal mooy soxlawuma yàlla yi nga xam ne mooy amul te it man sikki sàkkaw ma ne yàlla moo la yónni yow Yuusuf pour nga muccal nit ñi seen ak dund nee na melokaan yooyu nga wax nag ndax mën naa la melokaan yooyu bu dajee ci yow léegi ndax mën naa la woo pour nga jaamu benn yàlla gis nga da koy daawa allahu akbar dafa bëgg bala ñoo dem ci wàllu guerre rek mu dugg ci islam ba pare parce que Potifar amuloon chance bi bàyyam tamit amuloon chance bi mais loolu jëru ko
ndax man wéeru naa ci yàlla mooy kenn wéeru naa ci bu yàgg yàlla ji di kenn waaw waaw yàlla moom dong laa wéeru ci moom allahu akbar li nga xam ni moo leeral asamaan si adduna bi yërmandeem wër na fépp ci mbindeef yi mooy tëbb nit ñi seenu dund lépp loo gis moo ko tàkkate nee na ko loolu nga def de waroo ko def ndaxte damay jaamu jenn yàlla ji nga xam ne kenn la ndaxte yàlla jenn ji ngay wax mooy yàlla jooj may bëgg a wax aatul nee ko man de Yuusu ne ko xawma li nga bëgg a wax de ndax li nga bëgg a wax mooy yow kilifa gi da ngaa wéeru ci sa bopp ci ki nga xam moo bind asamaan ak suuf bind lépp mun ko waaw kooku la ndax mën naa ko tudde aatun boobu yàlla ji ngay wax mun ko ay junni at la am dëkk bu nekk am na turuñ koy woowe waaye mën nga ko woowe aatun ndax luy aatun amin xawtib moom amin xawtib man tuddatuma tur woowu amun laa atun laa tudd atun tuddatuma amun léegi tuddatuma amin xawtib léegi luy fi loolu muy firi tey ba jëm kaw ba at nay tukki damay woowe sama bopp Axnaatuun nee na ko turu rafet la Abdu Atun mooy Abdu Atun loolu lay firi Atun Abdu Atun Axnaatuun mooy Abdu Atun mooy jaamu yàlla Atun mooy yàlla nee ko suba dinaa ko wax ci nit ñi Axnaatuun laay tuddee sama bopp jaamu benn yàlla buñ dul gis dinaa digal ñëpp tamit ñu topp yàlla jooju yàlla yi nga xam ne ay dañoo bari ca amuñu ruux moom duñ leen jaamu nee na ko d'accord naa yow nga soppi say tur nag waaye forcé nit ñi pour ñu dugg ci diine moom ak wéetal yàlla loolu moom yaakaar naa du léegi mun ko lu tax mun ko dañuy bañ boo leen forcé rek ñu bañ nit ñi dañoo bëgg amun ba léegi xamuñu ko dul amun moom rek lañ xam boo bëggee soppi sa diine nag moom kooku moom danañ sikki sàkk boo sikki soppe sa diine rek ñu sikki sàkk te it danañ daw bàyyi fa amun waaye bu leen forcé nee na ko yokk ci li ngeen wax bu ko defee ñi nekk ci kii bi moom labbe yi moom danañ mer moom ko waaw nee na ko li muy proposé daal mooy nga soppi sa diine rek bu ko defee nga woo nit ñi rek ñu woo nit ñi ndànk-ndànk ba kere ñu dugg si ndànk-ndànk loolu dana leen tax ñu ragal nag labbe yi daal di daw bu ñu defee noonu tamit dana tax nit ñi ni ñu fonke woon amun doon ko jaamu ñu bàyyi ko ñu wàññi ko ci ñoom nee na ko léegi kon fexe ba soppi tamit église bi ñu amoon ma dindi ko ci pare bi sama soxna itam maa ngi lay woo ci jaamu yàlla mi di kenn noo gisal loolu nee na ko bu fekkee day gëm naa yàlla ñu ànd ñun ñëpp bu ko defee labbe yi ci kaso labbe yi ci église bi moom danañ gën a suufe moom danañ gën a kii ba xam nga ni li taxoon ñu rey ma yëpp foofu la jaare woon nee na ko yàlla ne sa xel dal yàlla nañu aar yàlla kon danañu dana aar yonentam bi kon yàlla duñu bàyyi ak suñu bopp ci li ñu war a def danañ ci jàppale kon bu leen bàyyeeti Yuusuf moom dong muy dox waaw bu leen ko bàyyeeti moom dong dee leen ko sécuriser na am benn garde boo xam ne ñoo koy garde mbokk yi ma ngi koy tëbb Seydina Yuusuf a ngi noonu allahu akbar ma ngay tëbb buur ba nag loolu ñu tudde an nuraniya mooy leer goo xam ni ak ñaan la guy bàyyi ko fa yàlla mu téye booba nag dëkk ca ndab la daal di koy ñaanal la mu koy ñaanal daal di koy jox mu naan allahu akbar mbokk yi kooku nag moom beneen mbir la waaw kii moom li gars yi di wax beneen mbir la rek nañ bàyyi noonu ala kulli xaal mi ngi noonu mi ngi koy tëbb li ñuy wax al madad moom la koy defal noonu ñaanal ko jël ndox ma këll ba ñaan te jox ko mu naan waaye gis ngeen day sippeeku mi ngi noonu di dugg ca baxru rahma ga ma nga dugg ba jeex tàkk génnaat bokk yi mi ngi noonu kooku mu ne su cee wax lu bari nañu bàyyi loolu noonu rek ala kulli xaal mi ngi noonu ku ci nekk yaay xool noo koy gisee rek waaye daal mbir la amrun min al umur kon mbokk yi léegi kon buur bi Yuusuf woon na ko dugg na ci lislaam
ëpp na sens ki nga xam mooy Potifar waaye ëpp na sens ki nga xam mooy bàyyi buur bi te nekkoon Amin Xawtib Afdalis. kon nag léegi tey mooy bis bi nga xam ni ma yomul marasim bis bi nga xam ne ci la ñëpp yi daje buur bi daal di yeesluwaat su ñëwee nag daal di andi yi mu daal di ci def cuuraay daal di nag nettoyé yàlla ji ba mu set parfum ko daal di koy tuur deret maanaam daal di li ñuy def sacrifice yeesluwaat jébbaluwaat ci yàlla ji waa dëkk bi yëpp tamit jébbaluwaat ci yàlla ji loolu at mu jot dañu koy def ndaxte église biir palais bi dafa am benn église waaye problème bi mooy nekk ni yu yàlla buur bi nag gëm na bu daawa na ko gëm na nee na kilifay Misra yëpp Amin Xawtib di doomu Amun mi ngi fas yéene ak ñi mu àndal ñi ngi fas yéene dugg si nag mbokk yi gis ngeen day buur bi day gis ngeen li mu sol dëggantaan bis bi daaw ci sol li waru ci woon a sol li ci seen aada léegi nag moom li mu war a def mooy loolu sang yàlla ji parfum ko diw ko daal di koy tuur deret daal di yeeslu jébbaluwaat wane ni gëm na ko mi ngi koy jaamu ñëpp daal di yeesluwaat ñu doog a dem ndaxte biir palais bi dafa am église waaye yeneen yére la waroon sol daawul sol yére yi léegi ñu xool ndax lu xew Yusuf xoolante nañ Yusuf der na ko siin ni ko léegi man nag man ngaa daal di commencé discours waaye ñëpp jommi nañ déggal waa jële naan xanaa moom dafa dof pour dafa dof waaye lu ko jot ñëpp a ngi discuter ànd yooyu ngeen gis ci la war a sotti cuuraay waaye ànd bi dendeek xërëm boobu ba tax mbokk yi yéen salaam tere woon nañu lépp lu am jëmm ñu koy def suñ biir néeg bokkut ak photo nag lépp lu am dafa am jëmm comme bu mel na le wala benn xaj bu ñu defar wala benn fas wala dara yoo xam ne jëmm la boo xam ni lawbe moo ko yett wala dara loolu ñuy wax timsaal mooy statue l'islam daf koo tere ndax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ne képp ku defar benn statue yowmal xiyam yàlla da lay wax nga def ci ruux te doo ko mën nee na xanaa du tey lañ doon mooy bis bu yeesal bi ah kay wala moo tax buur bi ni mel nii nag lu tax mu solli tey jii nag bis bi ñu leen daan màggal Amun yàlla yi waa Misra ak nguur gi bis bi la moo dog bis bi moo tolloog bis bi nga xam ne ci la Amun gañe woon ñëpp léegi looloo taxoon moom mujjoon nekk nag yàlla Misra bi gënoon a mag bis bi nag at mu jot dañ koy màggal ci la buur bi daan wane diinam nag looloo tax nag Amun nekk xërëm bi nekk fi nag muy Amun moo tax nag ñu bàyyi ko nii xam ngeen li buur yi daan def ak moom buñ ñëwaan tey waaye église bi jaaxle nañ de tey daa mel ni Amin Xawtib du sang yàlla ji de yéenewul lool de parfum ko tamit yàlla sangu ko Amin Xawtib nag dafa waroon sol yeneen yére yu dul yi loolu kay am na da ko waroon a màggal Amun tamit dafa waroon a sujjóot ci kanam yàlla ji xam naa seen déyante bi ngeen di déyante ay laaj yu bëree bëri mi ngi seen bopp yi fi mu nekk yéen ngi xalaat lu bëri lan moo tax solo ma yeneen yére yu du yére yi lan moo tax rukkaalu ma yàlla ji lan moo tax defuma cuuraay ci kii bi ànd bi lan moo tax sanguma Amun ci ak deret loolu ay laaj la yu bëri tontu bi moom leer na naññ la ngeen dégg ko bis ni tey dootuma jaamu Amun mii damay jaamu yàlla ji di kenn allahu akbar mbokk yi nit ñi jug nañ taxaw de loolu ñu ngi koy doog a dégg ba Misra ba léegi ñu ngi ko doog a dégg ci buur mu wax ko yaa ju joomi na ma ngoog allahu akbar gis nga def na li ñuy wax albaraa te loolu ci diine shar'iyyan lépp lu ñu jaamu lu dul yàlla dañ cee war a dañ ba jeex tak comme ne Ibrahima waxoon
كنت أعلم أن يوسف سيفعل فعلته. mu ne xamoon naa ne Yuusuf dana def dara xamoon naa ko man mii أؤمن بالله الواحد. gëm naa yàlla ji di kenn أنا أؤمن بإله السماوات. gëm naa yàllay borom asamaan mooy yàlla ji nga xam mooy borom asamaan دينكم يا أهل aw مصر. ma soxla seen diine yéen waa Misra soxla ma seen diine حر في اختيار دينه. ku nekk nag yaa su la neex nga tànn diine bu la neex li ngay wax mooy lan yow sama yaay noppil كفى كلاما واجلسي. noppil ca toog أيها waaw fii moom الكهنة، yéen labbe yi أخرجوا هذا التمثال من هنا. génn leen seen xërëm bii ci fii génn leen ko fi na génn fii حاجة له بأمون. tey pale bi bis ne tey soxlaatul yàlla ji ñu wax amul أمون أيضا. léegi nag église bi tëj leen ko fii mu amat église pale bi بعد الآن. bis ne tey pale amatu fi église amatul ci pale bi amun amatu fi أكلمكم. قلت yéen laay waxal أخرجوا هذا التمثال من هنا. dama ne ngeen gaaw génne seen xërëm bii génne leen ko fii na génn gis nga loolu mooy albaraa Ibrahim loolu waxoon Seydina Ibrahima alayhi salaam innana buraa'u minkum ma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada baynana wa baynakum al-adawatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahda allahu akbar dañ nañ ci yéen maag ñi ma àndal dañ nañ ci yéen ak lii ngeen di jaamu weddi nañ leen gis ni tey noonoo dox na suñu diggante ak yéen ba kere ngeen di gëm yàlla loolu mooy albaraa mu leer nañ idhaaru imanik wa kufrika bima min dunillah jeex na waaw feeñal bu wér ni dañ ci lu dul yàlla mi ngi leen di ñaan nag amoon du leen baal yàlla na leen amun rëbb amin du leen baal ba mukk yàlla na leen amun rëbb amun yàlla na leen rëbb ah mer na de buur ndeysaan gis nga am nañu gàcca ñu ngi noonu gàddu ko koo xam ne mënul dara mënul yëngu mënul dara defal boppam dara ñoo koy defal lépp nga defar ko say loxo tuna di ko jaamu mbokk yi loolu nag wax dëgg ñàkk a jëfandikoom xel la hadihi la yuwafiq al insaniya waaw àndut akum xelu أيها السادة. yéen kilifa yi وأشراف مصر. yéen ñi nga xam ne ay njiit ngeen yéen ñi jiite dëkk bi من اليوم أنا أعبد الله الواحد الأحد. bis ni tey yàlla jeet ji di kenn lay jaamu soppi na sama tur Amin Xawtib Axnaatun laa tudd allahu akbar عليكم تناقض tuddatuma Amin Xawtib أرجاء مصر. léegi nag xibaar boobu toxal leen ko ci dëkk bi yëpp الآن هو أخناتون kii atte dëkk bi mooy Axnaatun tuddatuma Amin Xawtib الإله mooy Abdu Aatun mooy yàlla mi di jaamu bi yàlla jaamu Amin Xawtib tur woowu soppi naa ko آمون. ca bi ma doon jaamu amun laa ko tuddoon nag waaye tey ji nga xam ne jaamatuma amun duma jaamootuma amun banaa ko dañ naa ci moom allahu akbar innani bariun minkum wa mimma taabuduna min dunillah dañ naa ci yéen ak li ngeen di jaam pare boo xam ni dañ faa weddi yàlla weddi fa amun man du soxlaatuma fi dara ñoom ñëpp amun dana leen fay seen jalgati gi ak seen weddi yàlla amun du leen baal de da ngeen de alix maaw loolu la wax waaye ndax amunay fay wala yàllay fay léegi danañ ko xam mbokk yi muñ demee ba ci kanam di ngeen xam labbe yi fan la ñuy mujje waaye binaaru mi ngi noonu moom mooy gët ak noppi ki nga xam ni mooy Yusuf alayhi salaam lu am solo la moo tax ñaan yàlla ku ci nekk rek yàlla may la loolu koo xam ni ci bëri day taxaw si Amin Xawtib dana dajeeg tuskare bu rëy man dinaa fayu ci moom gis ngeen mbokk yi kii nag moom mooy labbe bi nga xam ne moom lañ boole gardien bi lañ jël kële mi far capté ma nga ne la mooy raykat bi léegi ñoom ñett ñooy complot pour jéem a seet nu ñu éliminer Yusuf rey Yusuf léegi nag ku ci nekk sa position nee nañ baax na fi nga taxaw baax na léegi kii mooy coordonné liggéey bi
ah mi ngi far capté mi ngi nii mbokk yi kii lañ tëju na woon ak Youssouf ca kaso ba. يجب أن يبدأ منذ هذه اللحظة عمل léegi liggéey bi nag daa war a tàmbali ca sax dàkk nag. فإننا لن نوفق في ادخار suñ deful loolu li duñu mën a fexe ba am dugub yi bëgg. ñëpp loolu suñ mbokk ñi taxaw ñi ñëpp loolu moo leen fi indi. pour liggéey bi gën a baax rek. léegi da ngeen war a dem ci dëkk yi ci Misra andil ma xibaar yi. وعليكم باستخدام الموظفين والإسراع في جمع الضرائب وخمس المحاصيل المفروضة. léegi nag da ngeen war a fexe ba fonctionnaire yi ngeen fexe ba ñu joxe seen impôts yi waaye tamit ñëpp joxe li ñu war a joxe. يجب أن يؤخذ من كل الناس. كلا. ne est-ce que loolu ci ñëpp lañ ko jëlee impôts yi. معفون من دفع الخمس. nee nañ ñi ñàkk ñi moom amuñu loolu. léegi dañoo war a xam ñi liggéey xam xale yi. xam ku nekk sa njaboot nu mu toll ñi am métier baykat yi ñi nekk ci usines yi léegi bu ñu nee bay jeexal war nañoo xam ñi am ak ñi ñàkk waaw bu baax a baax mais ñi ñàkk ak ñi am moom pour tënk leen xam ni ñu toll moom daal daa jafe léegi mu ne waa loolu ban njëriñ la pour ñu xam ko nee na borom alal moom moroom borom alal rek la xam. waaye ñi nga xam ne ñooy ñàkk nag ñoom xam nañ ñi am alal ak ñi amul alal. nee na bu fekkee day sàggan nañ ba bekkoor bi ëpp ñu doole ñi amoon dana ñàkk. kon li ñu war mooy dañoo war a xam ñan ñooy faqir yi ñu ñàkk ñu dimbali leen. waaye mbokk yi gis ngeen Zuleyxa mi ngi noonu Zuleyxa ngi noonu ndeysaan di xalam. léegi âge bi mu amee wala jëmm ji ne mu mel ndeysaan waaye gis mbokk yi gis ngeen ñi nga xam ne noonu la buur bi feeñalee ngëm yàllaam làqu ci dara. تحيا السيدة زليخة. ñu ngi nuyu Sayida Zuleyxa lu xew Rudamun. لقد حدثت أمور mbir mu yéeme xew na faaw nga xam ko. amin xawtib buur bi dañ feeñal na ni dañ na ci yàlla yi ñu doon jaamu léegi nag tudd na Axnaatun soppi na turam ñëpp nee na nañ koy woowee Axnaatun buñ ko woowee amin xawtib. Atun mooy turu benn guddi la. mooy yàlla Yuzarsif loolay firi rabbul ahad. wóor na ma ni mu soppee diineem ci ay junj Yuzarsif la jóge. léegi naa ni Axnaatun mooy doomu jant bi. léegi nag ñoom loolu lañ ci jublu rek bu ñu nee samt rek loolu lañ ci jublu. nee na saa lu feeñ rek Yuzarsif feeñ. léegi nag kon dana mujj nekk empire bi gën a mag Yuzarsif dana ko yore xam naa kon. Rudamun. ndax gis nga Yuzarsif. ña nga feneen nag nee na li nga xamee ni alixmaa moom li mu jàpp mooy li xew mooy yéen a ko def kon yow Yuzarsif sa génn moom danger la nekk. ndax Malick xam nga ci biir dëkk bi ci Tayba bërëb yi nga xam ne fa la ñu ñàkk ña dëkk xam naa ko kay. man ñaar fukki at liggéey naa fa dem naa fa daan naa jaay ak ñooñu nee na ko man fukki at ak nii dem ma fa ñaari yoon rek laa mos a gis Tayba mooy ba ma nekkee xale bi ñu ma indee mooy bi ma ànd ak Zuleyxa ak Côte d'Ivoire mu ne kon bërëb yi quartier yi nga xam dañoo ñàkk da nga faa war a dem nee na ko dëkk bi yëpp la ñu war a wër kay xam ko. li ñu bëgg nag mooy génn nag tourné def wër dëkk bi nee na bu leen tiit man day fexe yooyu danaa ci mucc danaa fexe ba bu may génn kenn du ma xàmmee mbokk yi Yuusuf dafa bëggee génn nag daal di def wër nee na ko fépp fu ñuy bayee dugub jeeg bëcc beeg yëpp fi jaam yi nekk fi ñuy am nekk ma xam Misra li fi aju yëpp war naa koo xam nee na ko bul jàq duñ la bàyyi yow kese ngay ànd mu ni kon Malick ñëwal ñu dem. mbokk yi gis ngeen noonu waaye gars yi yatarassaduuna waraahum gars yi ngi seen ginnaaw rek di def ay pexe waaye gis nga ñii ñi ngi xool ñoom nan la ñu toppee seen ginnaaw te duñ ko yëg waaye ginnaaw rus moom xalaat na yére daf koy soppi ndaxte bu génn ak yére rek ñu xam li xew waaye gis nga garde baa ngi noonu moom moo complot mi ngi far capte ak kenn ci labbe yi bu ko defee pour ñu seet bu Yusuf génn ñu rek waaye mi ngi génn waaye waa ji xàmmeewu ko ndaxte Yusuf daawul sol lii te garde bi tamit bokk ci ñi daan gis Yusuf lu bari gis nga moo tax bu yére yi changé rek duñ mën a xam ni moom la
waaye nag ñoom ñi ngi sikki sàkk ndax est-ce que du sawaay gis nga même far capitaine mi ngi noonu waaw xàmmeewu leen ndax dañoo maskawu waaye gis ngeen tamit binaaru say noonu ànd ak Mimi Sabu ñoom tamit dañoo bëgg a topp ci ginnaaw ñoom Yusuf ndànk ci ñoom Yusuf duñu leen yëg ndax bu danger wala musiba naree am rek ñu seet ban pexe la ñuy def pour aar Yusuf alayhi salaam. ndeysaan agsi nañu nag ci commencé dégg dëkk bi nag di xool parce que comme que dañ ko dénk lu jëm ci wàllu mbay mi dénk ko liggéeyu dëkk bépp ci loxoom la nekk kon war naa xam dëkk bi côté bu nekk fan la ñuy am nekk ñi ñàkk fan lañ nekk lu nekk la fa aju war na koo xam mooy tax taqrir yi muy bind maanaam li nga xam ni moom la war a bind ndax bu ko buur bi laajee mu mën ko jox rendre compte wax ko lu leer léegi lee am bu dul génn du ko xam waaye bu toogee ci biir pale bi rek nee na gis nga ñi am alal ci dëkk bi dañuy tiitaru rek kon loolu war nañ ko lijjee ci problème boobu dañoo war a wàcc suuf a suuf waaw ndaxte yéeg ci kaw nit ñi ba léegi dafa war a jeex nee na ko ba tey nit ñi bu yàgg depuis bu yàgg ba léegi ñu ngi yéeg ci kaw nit ñi rek ñu leen di kat nee na lii nga xam lu yàgg la kenn nit ñi defa duñ ko sax nee na yàlla dana ko dindi ndaxte loolu am na ay plan yu ma koy tëralal am na ay taxawaay yu ma ci fas yéene def yoon wi moo jëm ca marché boobu ñuy wax Cham Malick ko xam dëkk bi la mbokk yi ndaxte daan na fi ñëw ay ati at 20 ans defoon na ko fi daan fi def commerce 10 ans après mu ñëwaat toog fi di xaar yu su 20 ans donc Malick maîtriser na dëkk bi baax a baax gis nga marché yaa ngi noonu ñuy commencé dem dañuy xool ndax li état bi tëral nii la ñuy jaay marchandise bu nekk nii lañ koy jaayee bu ko kenn yokk bu ko kenn wàññi loolu la ñuy saytu ndax loolu waa dëkk bi ñu ngi koy doxal wala déet. mën a xam tamit baadoo lay fan lañ dëkk ak yan condition la ñuy dunde ñi am alal tamit nan la ñuy jaayee ba tey ak nit ñi waaye mbokk yi ñu bàyyi xel ni Yusuf xam na fii bu baax a baax gis nga ñëw nañ ba tey fekk ci ñoo xam ne dañuy jaay ay jaam yu jigéen ay jaam yu jigéen lañ ñu mën nañoo togg mën nañoo fóot mën nañ leen liggéey ay at yu bëree bëri xool leen sama jaam bi dafa am doole waaye mbokk mi ngi fàttaliku Yusuf mi ngi fàttaliku de la ko malaaka waxoon fii loolu lay fàttaliku ndeysaan moom fii lañ ko jaayee woon ci marché bi tey mujj na nekk borom dëkk bi te bi ñu koy indi fi ab jaam la woon ñu tegoon ko doon ko jaay ma nga nële gis ngeen mi ngi fàttaliku ba mu toogee noonu Malick doon ko jaay àndoon ak Falih xaritam ba Falih te Falih àndul woon ca njaay ma tey xale ba la ñu doon jaay tegoon ko noonu tey moo jiitu dëkk bi mooy kilifa dëkk bi mi ngi fàttaliku Malick ak noonu féete ndejoor ndeysaan nekkoon ci wetam doon ko jaay jënde woon ko fukk ak juróom-ñett jaay ko ñetti junni ali ki nga xam ne moo jiite armée bi yëpp léegi joxe na ñetti junni loolu lay xalaat ndeysaan te ki ko jaay noonu ci wetam ndeysaan mbokk yi loolu Yusuf di fàttaliku kooku ñu doon jaay mbokk yi tey mooy kilifa dëkk bi allahu akbar jaay ndeysaan moo tax muñ baax muñ ak wéeru ci yàlla ak a baax ku baax rek la lay mujje wasbir wa ma sabruka illa billah la moo la yàlla dénkoon yonent yàlla Muhammad na nga muñ nga xam ne muñ moom gis nga ngay laaj ñe de nee na kii mën naa wommat ak machine comme nag ni mu koy wommati gis nga jaam yaa ngi nee na ko ginnaaw ñaar fukki at ci ginnaaw gaaroon nañu ma fii di ma jaay man tamit loolu lay Potifar moo ma jëndoon ñetti junni la ma jënde woon ku ma jaayoon yaa ngi fàttaliku loolu Malick mi moo ko jaayoon ndeysaan kay fàttaliku naa ko kay لقد عدت المال لجناب بوتيفار laa la jaayoon لكن بعد عدة سنوات استطعت waaye ginnaaw ay at جناب يوزرسيف waaye mujj nga nag dellusiwaat ci man moom ma nee na ko sama xarit bii sama àndandoo bi ba ma la gisaatee sant naa yàlla kon nañ dem fàttaliku am na fàttaliku bu am bu rafet la ndeysaan tey ka la jaayoon tey yaay kilifaam waaye marché bi ñu la jaayoon tey marché boobu tamit yaa ko yilif kon kenn du jaamu kenn ñëpp jaamu yàlla lañ subhanahu wa taala
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee fekk fi al ubudiyya muy ak njaam muy tëral yàlla di ko jox ay technique muy fexe ba lépp luy jaam mu jële ko fi ku rey nit na nga goreel jaam boo ko tëyul ku woor ba digg bëccëg nga sëy tay ko yaag sa soxna bu ko defee na nga goreel jaam yooyu lañ tëral ba jaam jóge fi waaye gis ngeen ñëw nañ ci quartier bi nga xam ni way ñàkk ñoo fa nekk ñu saytu ñooñu xam ni ñi ay malade ñoo fa nekk ay nit ñu feebar kon laaj nañ ay hôpitaux ñu tabaxal leen ay hôpital laaj nañu état bi affecté fi ay sage-femme ak ay infirmier ay fajkat ay médecin pour ñu ñëw mën a taxaw nag nit ñi loolu yëpp la Yuusuf di xaatira loolu lay xalaat te loolu mooy yëg sa responsabilité Seydina Omar ibnul Xattaab noonu la ko daan defee daawul nelaw kon képp ku ñu dénk ab dëkk dénk la ci benn responsabilité lu mu ndaw ndaw xamal ni ëllëg yow mal xiyaam yàlla dana la gaaral laaj la loolu ñoo dénkoon ci dëkk ba nan nga ko wattoo woon ndax yaa ngi ko doon def na ko yàlla bëggee wala ndax alalu dëkk ba da nga ko doon luubal wala ndax poste yi da nga ko doon kër yaak lépp da nga ko doon jënd di ko jox ñi nga bëgg ak ñooñu ndaxte loolu yëpp ay saytu la yoo xam ni moo tax liggéey bi jóg ngir ku ci nekk mën cee jànge sa bopp ni ko yàlla nettalee ni yonent bi daanaa la nettali net li bi dàq net la boo xam ni ñëpp lay jëriñ chef de l'état buur baadoo la borom kër soxna doom gis nga yooyu yëpp a fi am lu am solo la mbokk yi waaw dëkk boo xam ne Yuusuf moo ko jiite est ce que war naa melokaan wi war na koo amee loolu laaj la su ma kontaanee ci tooñ ji yàlla dana ma mere de dama bëgg nit ñi gënoon a ñàkk incha allah dina liggéey bañ am ñi amoon ca doon jaay doole ñu fexe ba néew doole ñëpp dinaa fexe bañ yem ñu am ak ñi am ak ñi ñàkk ñëpp naa fexe bañ yem waaye mbokk yi gis nga grève man yaagoog ñooñu ay gréviste lañ ay gréviste ngeen baal ma ci baat bi mooy koo xam ne day laaj ay àqam di ñaxtu li ñaan toogaayu ñaxtu wala taxawaayu ñaxtu buñ ci def rek ñoom nag nee nañu leadership lañ soxla ndaxte moo yor dëkk bi ca ñoom ay pauvre lañ gis ñu seen bopp ci liggéey bi kon dañ leen war a jox seen àq waaye ngeen mi ngi for capté ba tey mi ngi saytu rek gis nañu ñoom Yuusuf di ñëw waaye mi ngi sikki sàkk ci ñoom ndax ñoom la wala déet fii la ñuy toog di xaar Yuusuf ba mu ñëw dañoo war a jël suñu li ñu am suñu dañoo war a jot suñu wàll ci njiw bi parce que ay baykat lañ fi lañ koy xaar ba mu ñëw ñun jógewuñ fi garde yaa ngi leen jóge garde ñu ngi leen wax jóge leen fi waaye ñu ne dee duñu fi jóge waaye mbokk yi Malick am na lu mu jàngate yow la ñuy waxal laax joxuñ suñu wàll ci dëkk bi Malick ñun soxlawuñ dara li ñu soxla mooy suñu jëf suñu àq nga jox ñu ko rek mbokk yi ñu xool Malick lu mu nar allahu akbar Malick xam ne ni usertif la fii la ñuy dégg nga gars yi li ñuy wax fii la ñuy toog di xaar ba usertif ñëw mbokk yi Malick allahu akbar lu mu nar xam ne ni usertif la moom mii lañ fayoon gis nga day fayoon nañ ko ñaar fukki junni ci ay millions mu ni loolu doyul nañ ko fay téeméeri junni pour mu rey Yuusuf gis ngeen ko paaka ba ca kan la jëm am na ku ko wéq de allahu akbar mbokk yi Mimi Saabur dal na ci kawam nga kon topp gi leen Mimi Saabur toppoon am na solo parce que ñoom Yuusuf gisul woon nee na kee kan la Binarus kii kan la allahu akbar mbokk yi jam na Binarus allahu akbar waa ji jam na Binarus de waaye fan la jëm Yuusuf la soxla nag Yuusuf la soxla est-ce que dina jot ci moom waaye Malick mi ngi xeex ak moom mbokk yi waaye gis ngeen labbe ba moom moo yoroon liggéey bi moo ko doon coordonné moom a nga ca njàqare garaawul jam-jam bu yem la rek jam-jam bu gàtt la bul tiit Yuusuf bul tiit man boo nekk jàmm rek man maa ngi ci jàmm yow daal bu la dara jot allahu akbar allahu akbar mbokk yi loolu la saxaaba yi waxoon yëpp yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen bu nga xamee ni ku jàmbaaroon la yóbbu ay doomam xare ñëpp dee fa bi mu ñëwee ñëpp di ko xool di ko teeru nee na wax leen si ne wooye docteur bi mu xool Mimi Saabur jam-jam bi mu ko faj waaye Malick mi xeex ak waa ji rek
mbokk yi gis ngeen ni Nisaabuur joxe na ak dundam ngir yont yàlla Yusuf mucc. Yusuf lañ doon rey far mu ñëw taxaw balaasam waaye Malik ak waa ji jeex na kon kooku Malik éliminé na ko. yéen a jëm amoon ci Yusuf mujjul sotti waxoon na ko ca gis nga waxoon na ko ca kaso ba ni ko fekk reyu ma la duma am jàmm waaye yàlla dogal na moom la ñu mujj rey waaye Nisaabuur moom joxe na ak dundam ngir yont yàlla Yusuf mucc ndaxte bu yont yàlla Yusuf muccee daawa bi dana jàll diine ji dana jàll liñ ko dénk ci dëkk bi lépp dana jaar yoon waaye bu dee benn Yusuf mi la ñu rey àdduna tukki wala àdduna yi waa dëkk mën na nee na lii du mujj mi fer capté lii du mujj waaye bu rafet de lépp lu ma mënoon jéem naa ko pour nga dugg ci diine gi nga xam yàlla. nee na bàkkaar yi ñoo tampe sa xol bi ba sa xol bi mujj xomal jéem naa ba sonn waaye mujj ma laa mën a jubal ci yoon aka neexoon waaye doo mujjee fii waay cay ndeysaan ak bari yéen maa ne allahu akbar yóbbu leen ko ca soow ba ngeen denc ko foofu da ngeen xamal buur bi li xew allahu akbar mbokk yi gis nga yéene néeg la borooma cay fanaan la mu yéene woon mooy rey yonte yàlla suuf waaye moom moo mujj dee fi mu nekk nii safara rek waaye gis ngeen labbe ba ko yebaloon xam na ni kon seen pexe sooy na yonte yàlla Yuusuf mi ngi noonu mucc na waaye gis ngeen mbokk yi kii ñu bàyyi ko xel kii ci complot bi la bokkoon muy gàtt boobu set allahu akbar mbokk yi bina rus lala ngeen ñoom ñaar gisante nañ nag nee na kon léegi yow yaa ci des nag yaa war a rey Yusuf nag kon waa ji moo ci des pour war a rey Yusuf ñu xool ndax dina ko reyam déet Nisaabuur ngeen noonu mbokk yi tey allahu akbar sant naa la bu ma du woon yow ginnaaw yàlla du ma mucc yaa joxe sa bakken ngir ma mucc nee na jotu yonent yàlla bi joxe sa bakken ak xéewal la loolu xéewal la joxe sa bakken ngir yonent yàlla mucc neen loolu xéewal la nee na bàyyi ba tey soxla nañ la de soxlawuñ nga dem de yonente bu nekk war na am ñu ko dimbale am ñu nekk ci wetam ndax da maa bëgg a bàyyi man donc Nisaabuur nga génn àdduna bàyyi ma man donc nee na sama yéene woon yëpp mooy nee na dama bëggoon nee na sama dund yëpp la ma yéene woon mooy ma nekk sa wet di la liggéeyal waaye tamit di la aar kon man bu loolu amee rek man wàcc naa Yuzarsif na mag na dund ci jàmm waaye yal na yàlla fay la sa nuyoo ndax dañ laa laal yow mun ko déer man laaluñu ma moom tët mbokki jam-jam bi yéeme na de cey allahu akbar nee na xóot na de deret ju bëri sotti na ko it waaye bu leen tiit andil ma benn coton bu set wecc ak ndox mu tàng mbokk yi boobu ñu jàngale fa tam nan la ñuy faje nee na ko loo mën daal def ko daal pour mu faj pour mu wér waa ji dafa jokk sama xol maa ngi nag jéem a dem ci Axnaatoon buur bi pour waxtaan ak moom ci mbir mi waaye nag loo mën rek def ko ndaxte kii sama génn wàll la bu dul nee na ko lan moo ñuy wan ñi lan moo ñu mën a wax ñi lii du danger bi du laal Yuzarsif nee na li ma xam daal mooy waratul a génn moom dong ndaxte ci danger la nekk loolu wér na man fu mu toll dinaa ànd ak moom sama dund allahu akbar kon mbokk yi gis nga mi ngi noonu nag am na nit foofu tollee ci njariñu dëkk bi nekkul ko am njariñ dëkk bi waruñu laa bàyyi yow dong ngay génn ndax am ñoo xam ne seen pexe yëpp mooy rey la wala ñu faagagal la wala ñu sunguf la nee na fër ka kon nee na fër ka te rey nañ ko dee na de waaw kon amatuñ kenn kuy dox diggante ale état bi ak ki nga xam ni mooy labbe bi nee na Yusuf daal bis mu nekk rek mi ngi gën a ngar dajjoo mbir mi ngi koy féetewu ànd ak Amin Xawtib bis bu nekk rek Amin Xawtib moom daa dof dem na ba jébbal boppam Yusuf bala moo naan ndox sax day tàggu Yusuf léegi gis naa gis loolu dafa mos a am ci réew mi nee na ko man xam naa ni am na ñuy garde pale ba koo xam ni
am na ñoo xam ne mën nañ koo rey te dinaa fexe bañ rey ko nee na ko loolu ba mën naa nekk mën ko waaw nee na ko waaw bu fekkee loolu am na nag kon lan mooy dal suñ kaw bu fekkee xam nañ ñi nga bëgg a rey Yuusuf luy dal suñ kaw nee na loolu bu leen ko bàyyi ci ñoom kon li ñu war a éviter def mbir mi nee na ko daal li am daal mooy ñu fexe ba xam naa ni li état bi tëral mooy ku jéem a rey kenn ci ñoom ñaar danañ la rey nee na ko loolu bu amee tamit ñu bëri nañ dee ci dëkk bi de nee na ko waaw dof da ngaa dof xam nga ni loolu kay ñun dañoo xuus ab xare boo xam ni amoon la ak ay noonam Yuzarsif sama noonu la sa noonu la buñ ko reyul lépp suñu kaw lay këpp buñ ko reyee nag bu ñu rey Yuzarsif buur bi dañu rey nag de loolu mën nañ ko xam de waaw gis nga kon am nañu d'accord am nañu d'accordul nag loolu moo am nañu d'accord am nañu d'accordul ndaxte firikatu gént bu mag ba àndoon ak ñoom bañ ko reyee am na lu feeñ waaye tamit gis nga rey gi ñu rey ki nga xam ne mooy ministre Kapta tamit am na leneen lu feeñ moo tax gars yi nag bëgg a reculer dellu ginnaaw ay ma ngay ñaan yàlla ci amoon yàlla nga rey suñu noonu yi waaye amoon bul bàyyi koo xam ni ab dëkkul ci dëkk bi nekk ab yéefar mu ñëw ngar daajoo féetewoo suñu alal ji Yuzarsif dafa lott mënul dara te boo moytul nag dana yor dana moom jël li nga moom lépp ak képp bépp yàlla bu ñu doon jaamu ci dëkk bi dana ko fi jël nee na daal Youssouf mi ngi wax ni parce que buur bi li mu proposé pour ñu def guerre bi mu ni loolu Youssouf mu ni jotagul ndaxte bu ñu duggee ci guerre ñu bëri nañu rey yàlla bu ko defee ca it mënuñoo fexe ba nit ñi ñu tàqal leen ak église bi nañ def ndànk rek nee na mënuñ ci man dara mënuñu maa jot yow ñu bëggoon laa rey léegi nga ni mënuñu laa rey man xam naa ni wóor na ma ni lii waa église bi ñoo koy def léegi nag gars yi ñu ngi sàkk ay pexe ci ñun léegi nag ñu ngi tëral seen i plan di ko exécuter léegi nag est-ce que yow lañ doon bëgg a rey léegi est-ce que du ëllëg man la ñuy bëgg a rey kon ñun ñëpp la ñu mujj rey buñ leen bàyyee noonu bu dee da ngeen a bëgg a jot ci alimaaw ak loolu mën ngeen koo def fexe ba jël leen tëj leen léegi su ngeen bëggee tamit jeexal jaamu ak xërëm ci dëkk bi waaye da ngeen muñ loolu du léegi nag nit ñi mënuñoo topp diine fekk ñu ngi ko jaaree ci suufu jaar déedéet du force dañoo war a bàyyi ba mbirum kii bi jeex ba pare nu mu tuddati mbirum bekkoor bi jeex ba pare gis nga Youssouf ku ndànku la waaye nag waaye am naa confiance yow kon dinaa muñ nee na ko dégg naa da ngeen bëgg a tukki da ngeen a tukki woon nee na ko dama bëggoon man ma dugg ci dëkk bi xam li xew ci dëkk bi ngir liggéey bi nga xam ne moom lañ bëggoon liggéey ca mooy defar ay magasin pour man cee denc ci affaire yi loolu ci lañ nekkoon doon xool plan bi nee na ko amul benn problème léegi tànn li ngay def rek waaw li nga dogu daal nañ ci ànd ak yow ndaxte yàlla dogal na xam nga li ngay def xam naa lépp loo tëral di nga ko mën a def nee na ko dama bëgg tamit nit ñi ma xëcc leen am ak ñoom ay relation duggante ak ñoom bañ miinante ak ñoom ndaxte lu ñu leen gaaral ñu mën koo jël relation yooyu nga xam ne dañ ko ubbi suñu diggante ak nit ñi lépp lu ñu leen laaj ci wàllu ay impôts yooyu nañ ko mën a joxe nee na ko xaaral bala ngaa dem nee na ko waa baax na nee na ko nag lépp daal loo bëgg rek na nga seet na nga koy doxalee cam tegu ci yoon waaye Youssouf gis nga lam leen wax neen leen xeex moom du léegi ndax nit ñi. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.